mbokk yi xarit yi dañuy ñëw ànd déglu Serigne Abdou Bara Dolly ñu nuyu ko ziar ko de retour am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ñu déglu ko je vous en prie. te Macky Sall pour ngeen gis ko ci réew mi dama leen di jox ñetti tegtal mooy Mansour Faye mii nga xamante ne goram la moom bis bu ngeen déggee ni yoon jàpp na ko Marème Faye Sall dana jóge fa mu ñëw fay fekk ko fi te bu Marème ñëwee day toog te bu Marème toogee Macky dana ñëw li si après nag suite bi ci kanam du lu ñuy wax waaye loolu maa ngi koy bàyyi xel sénégalais yi parce que. sëñ Abdou Bara Dolly ñu ngi koy nuyu di ko ziar sëñ Abdou Bara Dolly daf ñu wax Macky Sall pour mu ñëw ci réew mi nee na ñetti tegtal la ñuy jox waaye man après benn tegtal la kii nee na bu ñu jàppee Mansour Marème day jóg bu Marème ñëwee Macky ñëw loolu mooy ñetti tegtal yi Mansour Marème Macky maanaam ay tur la tudd mais lépp lenn li la mais gisuma beneen tegtal quoi mais sëñ Abdou boobu xam nga ndaanaan la mais li mu wax ñoom maanaam stratégie bi nga xamante ni bi moom la ñu tëral ñoom man jàpp naa ni dañu xam ni yëf yi bu yàggee baaxul ci ñoom Mansour bëgg na kut ko kut déclencher yëf yi parce que yëf yi bu ñu deful ndànk maanaam du baax ci ñoom te ñi nga xam ne noonu la justice di doxalee parce que dafa am fooy jaarale mbir soo bëggee def mbir te kenn du sëqat dafa am fu muy jaar boo seetee même technique Macky Sall utilisé na ko ci mbiru Ousmane Sonko ñëpp xamoon nañ ni Macky Sall dafa bëgg a jàpp Ousmane Sonko da ko bëgg a tëj ñëw na njëkk a def bi nga xamante ni moom la jàpp dem jëli ji pour kii sénégalais yi ne ko munta ne c'est parce que lan sénégalais yi dañu gis li xewoon gis fi ñu bëgg a jaarale Ousmane Sonko avant ñuy jàpp avant ñu doon songu Ousmane Sonko taxawoon naa wax ay nit man leen Ousmane Sonko du Karim du Khalifa wallaahi boobu mbir yi sax démarré gul man leen Ousmane Sonko du Karim du Khalifa am na ñu ma ci doon waxtaanal man leen Ousmane Sonko bés bu ñu ko laalee réew mi dina yëngu boobu yàgg na 2021 ñu laal ko réew mi yëngu ma ne leen kii du Karim du Khalifa te boobu nekkul ay gisaane wala ay jàng mais dama gis li ci penc bi xam naa li ci penc bi gis naa fi booy yi toll nga xam ni mënul ne mais dem na ba benn période bi ñu nangoo ñu barricade Ousmane Sonko boobu gëm naa ni Ousmane Sonko Macky Sall léegi mën na ko jàpp parce que dafa fexe ba dugal ci bopp Sénégalais yi ba nangul leen ni mën naa koo téye fenn bi mu ko téye fenn Ousmane Sonko wax na ko sax ci benn kii mu wax ni prison la Sénégalais yi dañuy wax ne kii mais liñ jëf ni prison la parce que ci biir këram lañ ko téye mais ci bopp Sénégalais yi ginnaaw pro mi ngi këram amul problème mais amul problème boobu mooy tax nga accepté maanaam dafa am lu ñu la accepté loo léegi accepté loo nañ la ne la waa ji de téye nañ ko mais buñ ko yóbbu woon kaso ci période bi ñu koy téye këram nit ñi dañuy jógaat comme ni ñu jógaatee woon mais ñu ne nañ ko téye këram maanaam am lu ñu dindi ci nit ñi bi ñemee ba nit ñi accepté mu nekk këram ñu xëy dindi barricade bi ñu ko dindee gars yi kontaan ñu xëy ne jàpp nañ ko ne Ousmane Sonko dafa sàcc portable vol de portable lan moo indi vol de xam nga vol de portable bi nit ñi dañ ko jël mu nekk lu simple comme si rek mais jubluwaay la nit ñi moment bi nga war a mel ñu ne la Ousmane Sonko dafa sàcc portable ay ree da lay jàpp moment boobu mënatoo mer mais yaa ngi ree de sàcc portable mais lu ñuy dugal ci sa bopp la ba tax li waroon a jóg ci yow dootul jóg ci yow
sàcc portable ñii dañuy fontoo nit ñi waaye ñeen bàyyi waaji waaye mais téye nañ la ba doo def benn action parce que xam nga ni loolu mënul ne jàpp nga ni bu demee gi léegi nag bu demee nag léegi ñu nangu nga mu dem ñu téye ko léegi nag fanaan na guddeem gu njëkk nekk na fa léegi nag ñu génn nag commencé chargé tegal la yeneen mbir parce que dem fexe nañ ba nga accepté ko ñàkkal nañ la fayda xibaar bi ne la sàcc portable jàpp nga ni bon lii de Ousmane Sonko da doon julli ji am benn kii ñu ne dafa sàcc portable am nga nekk fa di lijjanti loolu léegi fexe nañ ba nga xamante ni bii rey nañ yenn yu baree bari maanaam mais loolu façon la boo xamante ni bii dañ koy def ngir mën a maîtriser askan bi nekkul ni ay technique la yoo xam ni peut-être askan ñu bari mën nañ bañ a comprendre mais ay technique la yoo xamante ni bii dinañ fexe ba li war a yeewu ci yow di nelaw mais lii seen problème mooy dañ doon jouer ak koo xam ni maanaam xam na li ñu war a def laataan ñu koy def loolu moo nekk seen problème maanaam li ñu doon def Ousmane Sonko laataan ñu koy def Ousmane Sonko xam na ko ba day def lu ñu yëgagul ñoom parce que Ousmane Sonko teel na xam ni xeex bi jeex na xeex bi nekkatul xeex boobu parce que nee na woon xeex jamono june ak nooy xeexee dafa am foo xam ni ay stratégie ngay teg ay pexe xool ba xam mais buy wax loolu ñoom mënuñu ko gëm dañuy jàpp ni jaaxle rek lay wax mais après ngay gis stratégie yi nga xamante ni bii tegoon na ko jéego yi mu teg parce que téye nañ ko ci kaso bi jékki-jékki vidéo génn ginnaaw bi mu tànnee Bassirou Diomaye Diakhar Faye dévoilé encore yeneen candidat yi nga xamante ni bi amoon na ko bi mu jëli jéeloo ñëpp parrainage ñoom Guy Marius Sagna ñoom El Malick Ndiaye ñoom ñëpp ñu dem jëli ji parrainage tas affaire yi am ci opposition am ci ñeneen ñoo xamante ay alliés lañ ñoom Cheikh Tidiane Dièye Habib Sy yooyu yëpp xoolal génie politique boobu nga xam ni mënul jaas parce que xam na ni am na lu mu téye te li mu téye mooy lan mooy sénégalais yi voteel leen diw ñu voteel ko mu ñëw bi ñoo ñëpp jàll bi ñu jàllee parrainage mu ne choix mooy président Diomaye Faye fekk loolu yëpp biñ ko téewee dafa am lu mu am mu utiliser ko muy temps parce que ñoom ñi ko téye ñoo defar li tax ki mu am temps parce que bu ñu bàyyi woon sax nit ñi di visiter di ñëw mën na bañ a am temps mais ñoo téye nit ñi ne kenn du ñëw fekk boobu ñi ngi jàpp ne ñi ngi yàqal waa ji ñi ngi koy xañ ki fekk ñi ngi koy defaral temps c'est très important boo gisee li tax ma wax lii lépp dama la bëgg a wax ne la temps wu justice du sunu temps justice day lijjanti loolu ngir wàññi lu baree bari ngir régler lu baree bari loo xam ni temps bi moo koy régler temps mbir mu am solo la dafay régler lu baree bari am na ñu bari ñu nekkoon ci dëgg tey ñu dawal tuuti nekkatuñ ci dëgg temps bi mooy àtte temps day àtte temps day defar lu bari am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey buñ ne Macky Sall wàccoon na song nañ ko am na ñu pare woon pour xeexal Macky Sall mais est-ce que tey ñu bari mën nañoo bañatee faale Macky parce que xam nga lu tax dafa am diggante bi dafa am lu fi dox am yeneen comportement yoo xamante ni bi am na ñoo xam ne woo nañ Macky Sall jotuñu ko am na ñoo xam ne gis nañ Macky di am ak relation ñeneen faalewu leen am na ñoo xamante ni bii tey ministre yi ñu daan gisatuñ leen am na ñoo xam ne li taxoon ñu téye ministre bi daal defaratuñ leen am na ñoo xam ne ministre bi jaralatu leen ñu génn ci mbedd mi te loolu yëpp tey li ñaan lenteur justice bi naan justice bi dafa yeex mi ngi régler loolu
peut-être que ni mënoon nga songu mbir yi rek yëf yi pëccëxu léegi nag ñoom xam nañ ni bu yëf yi yàggee du baax ci ñoom mi ngi mel ni rek parents yi nga gis nit ñu woo ko tribunal première fois nit ñu bari dem ñu joxe war rendez-vous dans 2 mois dans kii day dem ba mujj gi booy ñëw say ñetti mbokk rek ñooy ñëw parce que nit ñu bari après léegi bàyyi nañ mais ci njëlbeen gi bërët ñëppay ñëw da ngay gis ba ci lu bari ci àddina temps bi da ngay gis après ni muy def ni muy yàq lan moo tax léegi pareen saay ñu ci bari bu ñu amee dëj na def nañ ko ci bis bu njëkk bi parce que buñ ko defee sax ñetteelu fan day dem ba nit ñi bu ñu ñëwee dootuñu wax ci dëj bi mais seeni programme la ñuy wax ngoro yu bari fa la ñuy juddoo yenn yu bari fa lay amee parce que nekkatuñu ci yëf yi donc justice bi yeex na waaye li muy régler te gisuñu ko jàpp naa ni moo ëpp li ñuy gis parce que bu leen fàtte ni dafa am ñoo xam ne dañu yoroon réew mi 12 ans contrôler lépp am na nooy doxalee rek mën nga yàq lépp waaye am na nooy toogee parce que doxal dafa doy waar affaire yu doy waar la mais en tout cas li ëpp solo ci àddina mooy li nga xam ne moom la Cheikh Abdou Bara Dolly wax ci Macky Sall ak kiiw ak yooyu ñi nga xam ne ñi ngi doxal li ñuy doxal xam nañ niñ koy doxalee parce que seen problème lan moo tere Marème ñëw parce que nee na Marème bu ñëwee parce que laalaguñu kii mais am na nu ñuy teewee Mansour Marème du mën a ñëw parce que day xam ne lii leer na lool donc du mën a ñëw waaye laa tamit même bu fekkente ni bi ñëw na Macky mën naa bañ a ñëw waaw parce que dinañ xam parce que gars yi ñi te tamit gars yi ñi ngi déconnecté bu baax a baax ña àndoon ak ñoom parce que xam nañ ni ñii ay caaxaankat lañ woon ndekete mbokk yi xarit yi ñu leen di sant di leen gërëm waaye di leen wax ne leen incha allah dimanche ca ngoon sooy bu jóob dana ñëw moom itamit amal li nga xamante ni bi mooy jàngatam ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp tey dañ ñëwoon du ñu def émission waaye wax dëgg fa yàlla li sénégalais yi def mënuñu bañ a ñëw wax ci parce que dafa sedd xol gouvernement bi woote ñu wuy si nii la buñ defee nii rek dinañ defar sunu réew insha allahu rabbi mbokk ya xare yi di jërë ngeen jëf ñu joxante dig daje beneen samedi ci kàttanu borom bi jërë ngeen jëf